bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu émission bi di jaar-jaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul mu doon histoire boo xam ne ñoo ngi ko toxale ci Serigne Moustapha Lo moom Serigne Dame Abdourahmane Lo ak soxna Muslim moom Serigne Touba. nettali woon nañ ci émission yi jàll yi nga xam ne ñeent jëriñ yooyu Serigne Touba wàcce ak Serigne Dame Abdourahmane Lo fam jaara ak moom kon noonu la ko jëlee daal di koy indi ndaam di ko jàngale loo alquran. wax nañ ne Serigne Omar Mbacke Gelongal moom Serigne Mbacke Kajoor moom la njëkk a teg ci loxoom di ko jàngal ak Serigne Massamba Mbacke rek ci Serigne bi Serigne Omar moom wax nañ ne Serigne bi da koo dalal rek daal di koy jox Serigne Dame. waaye Serigne Massamba fekkoon na muy jàng waaye Serigne Dame moo ko mokkalal jàngal ba mokkal alquran ndax at yooyu Serigne Moudou Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ci ay ñaari at ñett lañ toll. moo tax bi waaye nag bi ne bi mata dal jàng Serigne bi dalal leen jox leen Serigne Dame mu di leen jàngal ñooñu la njëkk a teg ci loxoom. daal di koy féetale njàngalem alquran mi daal di féetale atte bi yoonu murit mu tekk ci loxol Serigne Mbacke Bousso ndax wax nañ ne Serigne Touba mësta reconnaître loi boo xam ne doomu aadama ko tër moo tax réew mi mu nekkoon ak donte laay yi ñuy gëm naan réewu laay ak xeet yooyu Serigne Touba mësta sukkandiku ci loi boo xam ne doomu aadama ko tër ndax li Serigne Moussa Lo di wax naan loi moom yàlla rek moo ko mën a tër ndax doomu aadama bu tëralee loi dana ca dugal lu ca bokkut wala mu génn ca lu ca bokk te dana ca dugal intérêt boppam dana ca dugal égoïste dana ca dugal loo xam ne lu ko naroon a lor ëllëg lu koy fang dana ca dugal manqué doomu aadama te tamit nit kuy tër loi ña fa teew ca kanamam rek la koy tëralal ñoom gisu leen kon yàlla rek moo mën a tër loi moom mi nga xam ne li muy digle amu ci benn intérêt te moom mooy ki xam fu nit nekk ak aajoy nit ñaak lay seen soxla kon yàlla rek moo war a tër loi moo tax suñ tubaab mësta reconnaître loi boo xam ne kii maanaam tubaab da ko tëral moo tax mu jël àtte bi teg ko ci loxol Serigne Mbacke Bousso mi nga xam ne mooy mufti Sénégal mu def ko muy mufti Mouridiya képp ko jàdd yoon la ca yoon wax. waaye loolu bi mu koy def boobu Serigne Mbacke ngi woon Daru Halimul Xabir ci Serigne Dame Abdourahmane Lo waaye bi Serigne bi demee ci géej gi ba jamono xaw a naqari ci la Serigne Mbacke doog a dem sanc Gede ba muy dem la ko Serigne Dame Abdourahmane Lo wax na ko yóbbaaleel àtte bi ci yoon comme man moom jàngale lañ ma jox yow atte bi ci yoon yóbbaale ko moo tax ñu naan diw def na dara ñu yóbbu ko Gédé waaye foofu ci Daru Halimul Xabir ci la ko Sëriñ bi sose woon. léegi nag Serigne Touba bi nga xamee ne sanc na Touba nekk fi ba ci xaama jey sa sin mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne kooru jey sa sin jot na ci ni ma la ko waxee Serigne Touba ci ngëbu gum ngëbu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def Yonent bi sallam da daan def weeru koor wu nekk fukki fan yu mujj yee da koy dugg lixtikaaf Serigne Touba tamit noonu la ko daan dundale ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor wu jot da ciy dugg lixtikaaf Daaru Xuddoos tamit la ko daan duggee mooy këram bi mu tuddee Daaru Xuddoos nag bi mu ko sancee moom bibliothèque la ko defoon maanaam bu xëyee suba lépp li muy bind ka def fa la koy defee fa lay nekk ba tisbaar mu jóge fi daal di dem Daaru Minan mooy Daaru Minan bi mu sancee Daaru Minan bu demee fa la julee takkusaan bu julee takkusaan Daaru Minan ba noppi daal di doog a dellu Touba waaye nag bu weeru koor jotee moom li muy bu masaan di bëgg a dugg lixtikaaf moom Daarul Xuddoos la koy defe koor googu nag bi mu jotee ci la dugg lixtikaaf mooy kooru ko xaama jey sa sin bi mu duggee ci lixtikaaf ci fukki fan yu mujj ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ci jumaa ji nekk ci Daarul Xuddoos ca la waxee ne boobu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ànd ak waa ahlu Badar ak xisa yi ci am yépp ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko natt bi jege na musiba mi jege na te li feeg yaa ngi ci dëkk bi du la fi dal ndax dëkk bi ba nga koy sanc da nga ko ñaanoon suñu borom mu aaral la ko ndax ba nga koy sanc da ngaa waxoon ne wajhal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan damina te yàlla nangul na la loolu moo tax kon musiba du la fi dale kon génnal dëkk bi loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko bi mu ko waxee ba lixtikaaf ba jeexee àllarba lañ séentu weer wi àllarba ci guddi lañ séentu weeru kori wa alxames ga di korite wax nañ ne ban xëyee ca korite ga di alxames ba mu jullee ba noppi
la wax leen ci taalibe fa nekkoon ne leen bi ma nekkee ci biir lixtikaaf bi day gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xamal ma ne ma nattu bi jege na te li fii maa ngi ci dëkk bi du ma fi dale kon nag faaw ma génn dëkk bi. léegi loola waral mu daal fay nekk alxames ajjuma gaawu di ñetti fan ca kori wa mu daal di jóge Touba daal di dem sanc Mbàkke Bari daal di tudde kër ga Daarul Xuddus. ba mu demee Mbàkke Bari nag ma nga fa dem ñetti fan ca kori la fa dem nekk fa ba kori ga jeex diggi tabaski maanaam diggi maanaam ma nga fa nekk kon kori la fa dem daal fay dem diggi tabaski tamxarit diggi muy weeru safar fukki fan ak ñett ci weeru diggi ñu daal di koy woolu mu daal di war a jóge Mbàkke Bari daal di wuy ji Ndar. sababu woo gi tamit lenn rek la li sabab ñu woo ko ñoom colonialiste yi mooy bi nga xamee ne yoonu murid sosu na ca Mbàkke Kajoor xama basasin atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar ci la tubaab bi commencé di soupçonné yoon wi ndax yoon yi fi nekkoon xam nañ leen yoon yu bees yi nga xam ne nag dafa sosu te bokkul ak yeneen yoon yi tubaab yi commencé nag di ñaaw njort mboolem buur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Kajoor ak Jolof ñëpp dem jébbalu ci Serigne Touba. Alburi Njaay ñëw jébbalu ci Serigne Touba Lat Joor ko njëkk Lat Joor moo ñëw fekk Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor na ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira Serigne Touba na ko lii de boo ko defoon te toog fi man ma defal la lu gën nguur gi ak xeex gi ngay xeex tubaab yi mu ne ko li nga wax de sikkuwuma ko waaye ma ànd ak Kajoor di xeex ba tey ñu dégg na ba naa leen fi ñëw ci yow dana doon sama kersa lépp loo may defal na doon àllaaxira Serigne bi daal di summi mbubbam jox ko mu wax ko na ko maa ngi lay ñaan sama benn doom wala sama sët bu mu doon lenn lu dul murit Serigne Touba summi mbubbam jox ko wax ko ay baat na ko dee ko wax bés boobu lañ ko rey ci Deqali 1886 doomam yépp daal di jébbalu ci moom ma sekk njoli mi ci magoon jébbalu ci Serigne bi sëñ bi soppi turoo tudde ko Mahmoud Diop Abdoulaye Xaar jébbalu Mor Issa Diop ñooñu ñëpp jébbalu ba mu des mbaaxaan moom moo mujjee jébbalu ci doomi Lat Joor yi waaye mujj na jébbalu ba sëñ bi tudde ko Abdul Xafour bi nga xamee ne Lat Joor jébbalu na ci moom Alburi Njaay tamit ñëw jébbalu ci moom bi mu ñëwee tamit sëriñ bi wax ko li mu waxoon Lat Joor moom tamit mu daal di wax sëriñ bi ne ko li nga ma wax de sikkuwuma ko waaye la commencé ca Njaajaan Njaay liwal ko ay dëkk yoo xam ne maama ma ko moomoon mësuñoo nangul xonq nopp di ko yëlif ba tey ñu dégg na day ñëw naa ci yow baleen fi dana doon sama kers na ko man moom damay génn réew mi damay gàddaay ci la génn réew mi daal di gàddaay daal di dem Niger daal di gàddaay dem tubaab yi nag loolu jaaxal leen ndax ñaar ñi nga xam ne ñoo gënoon a sonal colonialiste yi ñaari buur yi ñëpp dem nañ jébbalu ci suñ Tuubaa seenu njaboot dem jébbalu ci moom ñeen rey seen baay ñëw jébbalu ci moom ñeen génne seen baay ñëw jébbalu ci moom ba noppi sëñ bi bañ gi àddunaak ñàkk faale kenn ku dul yàlla ak bëgg ga àllaaxira ak ñàkk soxla dara loolu nag yéem leen tax ñu commencé nag di ko saytu ak a liññitu topp nañ ko juróom-ñeenti at di gëstu ay mbiram moo tax ba muy jógee Mbàkke Kajoor di dem Mbàkke Bawal di sanc wax nañ ne ay sirité lañ ko booleel ay ancien secret ñu di gëstu ay mbiram noonu lañ ko topp ko juróom-ñeenti at ba ci 1895 ba date bi jotee te mu jógee Touba daal di dem sanc Mbàkke Bari kon bu ñu ñëwee ci beneen émission bii di ñëw danañ leeral maanaam foofu la sababu yoonu géej gi commencé ak ni ñu leen woowee bureau ba ca Ndar ak yoon yi nga xam ne ni mu demee ba dem Gabon yeneen réew yi incha allah danañ ko àggale ci di ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.